waa Samir si loo nekk temps yii yëpp maa ngi lay xool mais dangaa jafe si lan nga nekk gëj naa laa gis yaa ngi si jàmm bu baax. waaw papa di nga ma gëj a gis kay depuis bi ñu annoncé élection yi nga xam ne le 17 la muy élection législative yi 17 novembre bi ñu jëm ba tey maa ngi ci ndax fii ci département bi maay plénipotentiel coalition bu mag boobu di coalition républicaine sàmm suñu réew jotali kàddu askan wi te Pape Modou Fall nekk tête de liste bi. macha allah mon fils waa yow kan mooy Pape Modou Fall sax ak moom bulletin am nan la mel tamit. Pape Modou Fall moo fi nekkoon directeur de l'emploi def ci liggéey bu am solo daal di enrôler xale yu baree bari te xoolul féete am liggéey bu am solo aussi bu mu def Diourbel ci plan yépp nag surtout ci côté social waaye yemalewu ko Diourbel rek Sénégal gi yépp la ko def bulletin am papa bulletin am ñaari couleur rek la am noir ak vert moom moo nekk tête de liste bi photo moo nekk sa koñ ba mu am benn loxo bu yor enveloppe am lu bari lu muy symboliser que ne le 17 enveloppe boobu la ñuy dugal te bulletin am moom moo ci war a ne dama bëgg nag papa nga àggale ko ñépp wax ko ñoom yaay wax ko xale yi comme que leader d'opinion nga waaye bul yem fii rek soo demee ba jotaay ba ngay toog àggee leen ko ndax ñoom kenn ku ne papa la te kenn ku ne am nga njaboot te soo àggee mën naa tasaare xibaar boobu ëllëg daal dama bëgg Pape Modou Fall représenté askan wi ci pencum ndaw askan wi. macha allah explication yi leer na bulletin bi aussi tamit ni nga ma ko expliqué leer na dinaa si def lépp lu ma man tasaare liggéeyam ñaax askan wi ñu voté nga xamante ni moom mooy Pape Modou Fall bi nga xamante ni moom mooy seen tête de liste.